Ousseynou Ly parce que mooy ki nga xam ni d'habitude moo ñuy wax lan la war a wax lan mooy programme am yaakaar naa bu yàggul dund nañ ko te à chaque fois bu génnee noonu lañ koy gisee duñ la dégg moom la ñuy dégg loolu aussi bëggoon naa moo taxoon ma laaj la question boobu mais lan moo indi jaxasoo boobu ci wàll woowu. waaw déjà ki nga xam ni moom nga wax mooy le premier ministre n'oublions pas qu'il est le premier ministre mook président dafa am lu ñu sëkk. li ñu sekk te état boole leen mooy li nga xam ne la ñuy tuddee le pouvoir exécutif nit nag boo nekkee premier ministre ànd ak président di liggéey ci pouvoir exécutif am na loo xam te ni sa sañ la en tant que premier ministre nga ci mën a àddu di ci andi sa gis-gis ak sa xalaat donc looloo ko waral mais liggéey la nag boo xamante ni itam bu jotee keneen mën na waxal président parce que même boo jëlee li nga xam ne mooy le gouvernement ils ont porte-parole du gouvernement donc am na question yoo xamante ni moom moo ci ñëw ba ci communiqué du conseil des ministres bi il est signé par le Moustapha Sarr il est signé par le porte-parole loolu mën nañ ko comprendre évidemment c'est-à-dire non Ousseynou li nga xam ni moo xaw a compliqué mooy li nga bëgg a leeral te man jàpp naa ne pour mu leer mën na compliqué parce que yow mënuloo nekk porte-parole u Bassirou Diomaye Faye te à chaque fois li ñu lay dégg bariwul li ñuy dégg Ousmane Sonko moo ëpp loolu mais loolu c'est important aussi ñu xam lu ko waral soo mu bëggee expliquer ay primature ay gouvernement ay exécutif y a rien de compliqué ni ma mën a waxee man ci turu président noonu le président mën a désigner keneen mu waxal ko ndax tey jii le communiqué du conseil des ministres bii nii ngay lire ça engage le pouvoir exécutif kaddu président lay génne kan moo ko signé c'est le ministre porte-parole du gouvernement donc loolu nag war nañ ko mën nag amul dara lu compliqué lu ci am Ousmane Sonko il est le premier ministre de la République du Sénégal donc nag am na sañ-sañu en tant que premier ministre en tant que bokk ak président li nga xam moo di kuréel le pouvoir exécutif am na sañ-sañu yëkkati ay kàddoom ci loo xamante ni président daf ko koy sant ci loo xamante ni daf koy liggéeyal président de la République. d'accord loolu mooy forme bi. loolu moom lu xel mën na nangu peut-être nag yow yaa ko non man li ma bëggoon mooy ku nekk parce que loolu aussi li ma xalaatoon. ni peut-être loolu moo waroon moo gën a jaar yoon mooy lépp loo xam ni dafa aju ci présidence de la République ñu bàyyee ko ak ki nga xam ni mooy le porte-parole de la présidence mu aborder ko loolu expliquer nga li nga ci wax léegi li ma bëgg ñu ñëw ci mooy ci fond bi. li ma bëgg wax mooy. mais dama lay jox benn exemple dernièrement gis nga fi communiqué boo xam te ça a été signé par le ministre secrétaire général de la présidence ça arrive donc liggéey boo gis dafa am une organisation lii tax kii war a def lii wala kii du ko def wala kii def ko ci jamono ji di ñëw loolu doxalin bi suñu biir la ñun ñoo koy décider wala lii tax ñu mën a àgg ci façon décision yooyu ñun ñoo ko xam xëy na nag du mën a àgg ci place publique mais liggéey moo demee noonu mais quoi qu'il en soit xamal ni. kii nga xam ni moom nga wax mooy le premier ministre Ousmane Sonko am na sañ-sañu ci li muy liggéeyal président de la République yëkkati kàddu à son nom comme tey jii ki nga xam ni moo di le porte-parole du gouvernement signé le communiqué du conseil des ministres mën a signé loo xamante ni am na kàddu président de la République am kàddu premier ministre ndax boo xoolee le communiqué tu vas voir la communication du président de la République tu vois la communication du premier ministre tu vois également la communication des autres ministres donc lañ fi mës a xam quoi loolu li ngay wax ni non li ñu xamul laa lay wax quoi c'est-à-dire non xaaral ma expliquer parce que su ma toppee sa logique Pape non boo ma bëggee expliquer conseil des ministres xam nga ni loolu c'est la routine loolu su ma toppee sa logique non loolu xam nañ ko xaaral ma ñëw wax non loolu xaaral ma ñëw non c'est-à-dire li nga xam ne la ñu xamul loolu lañ lay laaj li nga xam ni xam nañu ko loolu kenn du la ko laaj. logique bi nga wax ñëpp xam nañu ne depuis que président nekk fii ci réew mi ki nga xam ni mooy porte-parole gouvernement bi moom mooy signé communiqué conseil des ministres loolu xam nañ ko. mais li nga xam ni xamuñu ko mooy par exemple la présidence am porte-parole am muy Ousseynou Ly mais à chaque fois bu ñuy dégg lu tukkee ci président de la République ci Ousmane Sonko lañ koy déggee mais loolu lañ lay laaj loolu lañ xamul. waaw léegi moo tax ma ne su ma toppee loolu la ñu xamul. léegi su ma toppee sa logique. waaw su ma toppee sa logique li nga wax. kenn luy tukkee ci présidence wala président de la République man maa ko war a communiquer kon su ma toppee sa logique kon communiquer conseil des ministres dañ ci war a gis sama signature parce que président day def communication le premier ministre def communication et les autres ministres loolu amul solo li am solo mooy mbooloo moo gis dafa am nu muy doxee lay andi léeg-léeg kii war a wax lii wala kii moo koy wax tey wala suba kii mooy wax lii loolu suñu biir la ñun ñoo koy seet nuñ koy tëggee di ko doxal mais. kii wax tamit am na sañ-sañu wax parce que c'est le premier ministre
la République du Sénégal di liggéey ci turu président de la République. na ko ci dolli non léegi non na ko ci dolli mu jeex. Pape yaa ko bëgg a boole. d'accord alors bu ñu ñëwee ci forme bi ci boppam. par exemple bu ñu ñëwee ci fond bi parce que ci sortie bi nga xam ne sax moo tax may wax ci la wax lu jëm ci wàllu track bi annoncé ko ci la wax lu jëm ci assemblée nationale wax ko que le 12 députés yi nañ tal leneen lu dul nekk fii di ay motion de censure c'est-à-dire loolu yëpp ci lañ ko déggee. et que ni mu ko expliqué noonu la problème bi demee président de la république daanaka bi muy yëkkati kàddoom itam ci loolu la ñëw ndax jàpp nga ni loolu itam cëru premier ministre de la république la li nga xam ni moo aju parce que da nga ni tout à l'heure da nga ma wax ni ma premier ministre la ci exécutif la bokk mais normalement war na am séparation nag ci exécutif ak judiciaire ndax lu jëm ci wàllu traque ci ñu ñuy topp ak ñu dul topp cëram la moom mu ci àddu moom premier ministre. waaw mais cette séparation elle est là et elle existe parce que jëlul prérogative kenn du moom moo ne bu kii def lii bu kii génn réew mi noonu nañ topp kii wala loolu yoona ko moom te bu jotee dinañ ko def mais am na loo xamante ni en tant que premier ministre il peut faire l'annonce beneen bi séparation des pouvoirs jalgati wuñ ko parce que wax ni le 12 député yi dinañ tal leneen. députés yi bi ñu koy attaqué moom ci ban cadre lañ ko attaqué ils sont du pouvoir législatif n'est-ce pas mais ils ont attaqué quelqu'un qui est dans le pouvoir exécutif. lan ngay tuddee attaque. non mais ñoom ñoo ko attaqué. attaque lan ngay tuddee attaque. attaqué loo xam te ni c'est motion de censure lu ñu attaqué li nga xam ne moom le premier ministre jiite le gouvernement n'est-ce pas ak yi ñu ci teg ci wax yépp n'oublions pas aussi que le premier ministre il est président d'un parti politique. te ñii di def attaques yi tamit ñu ngi koy def dans le cadre politique gis nga am na loo xamante ni Pape soit on l'accepte pour de bon wala ñu bañ ko accepter tey ñu bañ ko wala ñu nangu ko suivant casquette nit ki. li mu wax ne le 12 députés yi dinañ tal leneen mais il n'a pas dit que députés yi dinañ def lii ak lii donc maintenant li nga xam ne nag dafa aju ci prérogative président de la République. moom ba mu jotee mu def ko def na la muy def te taxaw na ci kanamu Sénégalais yi wax li tax ma def lii ma def loolu am solo li des nag c'est des appréciations politiques te ku ci nekk sañ nga ci am sa gis-gis. waaw Ousseynou d'accord xam nga par exemple tey Sénégalais yi vraiment doon nañ gën a xaar rupture bu gën a yaatu ci gouvernance su. am na de. non. am na. non. si. non. génneel ma ay firnde yuy wane ni rupture amul da nga may jox ma liimal ma ñett rek. su ma ci doon wax. fii laay fanaan. ah man tamit su ma la doon tontu tamit ci loolu fii laay fanaan. da Ousseynou boo ci wax mën naa la ci tontu. Ousseynou non xam nga du ma la topp ci rythme boobu. non bu tey non man bàyyi ma non baal ma doxal li may doxal du ma la topp ci li nga ma bëgg a indi noonu quoi li ma bëgg ñu wax ko mooy.